salaamaaleykum seen bu bees tàq Walfadjri TV seen bi ñëw ngir andil leen lu bees tàq santé culture religieuse abonné leen nga bës cloche bi notification bi ngir am suñuy vidéo jamono bu ne. bëgg nag def loo xam ni ci wàllu weesu na loolu. weesu na li ma daan def. weesu na li ma daan def. ak li ñuy def fii moom. ak li ñuy def ci jamono jii ci wàllu ndoxum Touba. li sëñ Touba wax ni. li Serigne Touba wax ni. bés dana ñëw. bés dana ñëw. ba ndox muy dama koo dégg de. démb sax dama benn sëriñ indil ma bindal ma ko xam naa ni mi ngi ci sama kayit yi. ni dana bés dana mës a ñëw. bés dana mës a ñëw. ba ndox di walwali Touba. ba ndox di walwali ba ndox mu bare. ndox mu baree bari. di walwali Touba. ci Matlaboul Fawzayni ci Touba. te loolu ba tey gisuñu wuñu ko. te loolu ba léegi ci saayir gisaguñu ko. ma bëggoon nag sëñ bi. ma bëggoon nag nga may ma. nga may ma ndigal. nga may ma ndigal. man ma nekk taalibe bi réaliser loolu. man ma nekk taalibe bi nga xam ne ci sama loxo la loolu di antoo. ndigal rek laa ci soxla. ndigal rek laa ci soxla. ngir ndox mi walwali ci Touba. soxlawuma leneen. soxlawuma leneen. lépp maa koy xalaat. ba indi ko. ba indi yitte dëgg-dëgg. nee na moom nag li yitteem dëgg-dëgg. sama bànneexam. mu gënal ma. mu tam gënal ko. moo di ñu indi ndoxum Lac de Guiers bi ci Touba rek. moo di ñu indi ndoxum Lac de Guiers.